salaamaaleykum mbokku déglukat yi maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant te di leen naan dal leen ak jàmm ci benn émission bu ma bëgg a def ak yéen te émission bi ñu tuddee ko diggante yàlla ak jigéen bi diggante bi nga xam ne yàlla bëgg na ko lëkkaloo moom ak jigéen bi nettali bi nag dinañ ko jukkee ci benn livre bi nga xam ne livre Luk 20 ba 1 dinañu gis benn jigéen bi nga xam ne yàlla da koo tànn moo tax ñu ne tànneef jigéen ci yàlla émission bi moo tax ñu bëgg a gis jigéen boobu bi nga xam ne yàlla da koo tànnoon daa wàcce woon bëtam ci moom cofeelam ci moom te mu doon tànn bi nga xam ne tànn spécial la ko yàlla defal ma bëggoon a laaj yow mi sama mbokk bi nga xam ne yow yaa ngi may déglu ndax yàlla jigéen bii rek la tànn muy Mariama ma ni la déedéet yàlla tànnul Mariama kese yàlla tànn na Mariama ndax moom moo waroon a nekk yaay Insa yaay Yeesu mais man ak yow it yàlla tànn nañu ndax kenn ku ne ci ñun yàlla am na lu mu nam ma def ci kenn ku ne ci ñun kenn ku ne ci ñun am nga lu nga xam ne yàlla dala koo jagleel muy sa tànneef xëy na pour Mariama dafa waroon a jur Yeesu muy Insa mais man ak yow lan la yàlla di xaar ak ci ñun pour mu def ko ak ñun pour mu doon tànneefam ci ñun loolu laa bëggoon ñu gis ne yàlla dafa fonk jigéen bi yàlla dafa bëgg jigéen bi moo tax mu wàccee bëtam ci kaw jigéen bi nga xam ne moom ci boppam moo ko waajaloon ngir mu mën a liggéey diggante nit moom yàlla ak jigéen bi tey yàlla it dafa bëgg a liggéey ak yow comme nu mu liggéeyee ci dundu Mariama comme ni ma leen ko waxee sànq Mariama xëy na liggéeyam woon ak yàlla mooy mu tànn ko ngir Yeesu mën a jaar ci moom mu juddu mais man ak yow suñu diggante ak moom lan la yàlla bëgg muy ñu xam ne moom yàlla sàkk nañu te bëgg nañu moom yàlla bëgg na ñu am diggante bi nga xam ne diggante bu ritax lay nekk diggante bi nga xam ne ñun dañuy bëgg di jokkoo ak moom yàlla parce que gis nañu fii ci bindim Luk bi comme ni ma leen ko waxee yàlla yónnee na malaakam Jibril mu ñëw di waxtaan ak Mariama nee na ko Mariama yàlla tànn na la tànn bi nga xam ne tànn boo xam ne dala koo beral te gis nañu naka la malaaka bi waxee ak Mariama kon man ak yow it yàlla tànn nañu tànneef bi nga xam ne kenn ku nekk sa tànneef bopp yaak moom yàlla da koo ber lii moo ñuy xamal ni yàlla fonk na ku jigéen ki te yàlla bëgg naa am diggante bu ratax moom ak ku jigéen ki sama mbokk bi may déglu maa ngi lay ñaan ngir ñu mën a gëstuwaat yàlla lan la bëgg a def ci ñun ñuy toog di xalaataat di saytu yàlla ci waxtu bi nga xam ne ñu ngi ci nekk yàlla lan la bëgg a def ak ñun maa ngi leen di gërëm ci déglu bi dinañ ko continuer ci waxtu yi di ñëw ngir ñu xam lan la yàlla nam ma def ci ku jigéen ki ak ku jigéen ki naka la tontoo it yàlla ak fan la jëm ak moom yàlla mi nga xam ne da koo tànn maa ngi leen di gërëm ci déglu bi di leen sant di leen jërëjëfal na leen borom bi yàlla barkel moom mi yor jàmm te yor yërmandeem ci kenn ku ne ci ñun na la borom bi barkel ci sa njaboot te taxaw la comme nu mu taxawoo Mariama maa ngi leen di gërëm ci déglu bi wasalaam